salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa Rufisque tali bii nii moom la waa Thiawlène doon xeex ak sañu frère Lamine Diop def nañ si lu ne pour ñu yeggali ko mais yàlla def na tey état bii nga xam ne moo taxoon ñuy xeex ñun état bii taxoon ñu jëm jëli say carte d'identité di campagne si dëkk bi ba ñun ñëpp ñu votal leen muy président Bassirou Diomaye Faye ak Seydina Ousmane Sonko comme tey yéen a ñëw toog yàggul defaral ñu ko dañ leen di kontaane parce que ñun li moo tax ñuy xeex ñun Macky Sall nekk na fi 12 ans tali bi kenn mënu ko yeggali kon yéen boo leen fi ñëwee tey ñu gis ne président Bassirou Diomaye Faye def ko fi 2 ans chantier boo xamante ne def na fi ay plus de 10 ans mënuñu ko yeggali mu ñëw si nguuru président Bassirou Diomaye Faye ñun dañ leen di sant di leen gërëm di leen wax ne fii la Rufisque va changer bi ñun dañ ko gëm te dafay am route nationale bi chantier bi def na plus de ay 5 ans mënuñu ko pare ñoom ñoo ko tàmbali woon mais yàlla def na président Bassirou Diomaye Faye moo ngi koy terminer en beauté mooy li ñu leen di wax rek adduna jubal jubbanti la ñu wax ñun topp ñu président Bassirou Diomaye Faye pour mu ñuy invité wala pour mu ñuy may xaalis mais dañ ko topp pour lii avancement Rufisque avancement Sénégal ñu leen di gërëm di leen wax ne Rufisque va changer vive le président Bassirou Diomaye Faye man doomu Tëngéej kontaan naa lii laa bëgg Rufisque di changer ngeen respecté ñu jaajëf te